ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب وقال تعالى وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين mu ni Wahb ibn Munabbih ak Ka'bul Ahbar ak ñu dul ñoom ci ñi jàngoon téere yu jëkk yi nettali nañu ni Ayyub moomuy yàlla di tudd ci alxuraan no ni dafa mi ngi doonoon benn waay bu bokk ci Rom waaju njoole la woon bopp bu rëy la yoroon ak kawar gu sëq gu rankalo ku rafetoon ñaari bët la ku rafetoon bind la doon ku gàtt ak doq waaye ñaari yelam yel yu tal la ñaari përëg yu tal la yoroon ba tey jëb yi dañ caa bindoon ca kaw ni ku ñu nattu ku muñ a ngi nii kooku mooy kan mooy Ayyub ibnu Amos ibnu Taarix ibnu Rom ibnu Is ibnu Ishaq ibnu Ibrahim alayhimu salaam mu ni ndeyam ci niti Luut la bokkoon ndeyam mi ngi bokk ci doomi Luut ibni Haran yàlla tabaaraka wa taala daf ko tànnoon def ko mu doon ab yonent may ko it àdduna mu am aw tagg ci kaw suufu saam sépp di ko bokk di ko tagg la ca doon ak joor ak la ca doon ay xur ak doj yi ñépp maase di ko tagg mboolem xeetu alal it yàlla mayoon na ko muy ay gileem bari la na ko lool doon ko bari ay nag doon ko bari ak jur doon ko bari ay fas doon ko bari ay mbaam dajale na ci loo xamante ni kenn ci ñam jamonontel dajale wu ko ngir ak bari jamono bu ne daana am juróomi téeméeri jaam bu ci ne am soxna ak doom ak alali boppam moom Ayyub yàlla mayoon ko ay waa kër ay soxna ak i doom mu am ak njaboot ay góor ak i jigéen waaye ci biir loolu lépp nag ku ragal yàlla la woon ku amoon yërmande la ci miskin yi daan yar jigéen ñi nga xamante ni dañoo amul jëkkër mu di leen jàppale di leen dimbale mboolem ñi nga xamante ni ay xale yu seeni waajur faatu lañ it mu di leen jàpp mooy ñi ñuy wax ay jërëm di leen dajale ku daan teral gan la képp koo xamante ni dafa tukki ba agsi fii dana ko teral ba noppi may ko ab yóbbal bu mu jàll fa mu jëm ku daan sant xéwali yàlla yooyu ko yàlla xéwali la woon àq ji ca waroon jépp mu daan ko joxe daan moytu lool seytaan di ko dugal ko ci lu mel ni lim dugal mboolem niti àdduna yi ñi am alal fa leen seytaane dugal ci ak mbew akuk càggante ak bari soxla ak bari yitte bay fàtte mbirum yàlla loolu yi moom ku ko daan moytu la moom Ayyub alayhi salaam ànd ak nag li mu yor ci àdduna lépp nga xam ne ñëpp moo leen ko ëppale amoon na ñetti gaay yoo xamante ne dañ koo gëm topp ci moom dëggal ko xam nga neelam benn waa ji mi ngi bokk ci waa Yaman tuddoon al Yafin ñeneen ñaari gaay yi ci des ñi ngi bokk ci dëkk ba mu dëkkoon muy Rom kenn ki mi ngi tudd Malik ka ca des tudd Zafir ñoom ñooñu ay mag lañu woon yoo xamante ne li ñu tudd ay dori moom lañu woon maanaam weesu nañu ak waxambaane te àgguñ ci màggat Wahab ne na Jibril alayhi salaam am na ci kanamu yàlla ab maqaama boo xamante ni benn malaayika ci malaayika yi amu ko ci jage ngir jage gum yege yàlla ak ngeneel lum am Jibril mooy ki nga xamante ni mooy jële wax ji ci yàlla bu yàlla demee ba tagg ab jaamam sant ko Jibril mooy jële wax jooju ci yàlla Mikaayil topp ca ña ko wër nag nga xamante ne ñooy malaayikatul muxarrabiin yi door a dégg tagg boobu nga xamante ne yàlla tagg na ko jaamam boobu ci kaw suuf bu loolu siiwee ci biir malaayika yi malaayikatul muxarrabiin yi mujj ñoom ñëpp dañuy ñaanal jaam boobu nga xamante ni jaamu na yàlla ba yàlla sant ko tagg ko ba ñoom ñëpp ñu am ci yoon buñ demee ba ahlu samawaati ñëpp di julli ci kooku yi julli googu day mujj wàcc ci kaw suuf loolu yi mooy indi aw tagg boo xamante ne day daj kapp suuf si ñëpp di tagg jaam boobu maanaam jaam bi dafay jaamu yàlla ba yàlla tagg ko sant ko Jibril alayhi salaam tagg ko sant ko Mikaayil tagg ko sant ko malaaykatul muxarrabiin yëpp tagg ko sant ko waa kaw asamaan sépp buñu maasee di tagg jaam boobu ak a sant loolu yi mooy mujj wàcc ci kaw suuf ba ñëpp di ko tagg ak di ko sant di wax ci moom lu rafet foofu fi la Ayyub ba jaaroon alayhi salaam bi Ayyub ba àggee foofu
iblis mi nga xamante ne mooy kilifa seytaane yépp jamono yooyu mi ngi amoon martaba boo xam ne dana àgg ci asamaaw yépp fu mu fi bëgg a taxaw rek dana fa taxaw ci biir loolu yi la àgge woon ci aadama ca fa mu nekkoon ca àjjana bu mën ko faa génne iblis continué na di yéeg ci kaw asamaaw yi ba nga xam ba yàlla yëkkate Isa ibnu Maryam alayhi salaam ñu door a tere iblis ñeenti asamaaw yu mujj yi nga xamante ne ci ñetteelu asamaaw yi rek fi lay taxaw bi yàlla yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñetti asamaaw yooyu mu daan dem mënatu ca àgg ñetteel bi asamaaw sax mënatu ca àgg moo ay soldaaram ak i kuréelam bi muy àndal yëpp dañ leen a yiir ci mboolem asamaaw yi ba yowmal xiyaam dootuñu mënati àgg fa ñu daan àgg ndare bu ña nga xamante ne ci jënd yi ñooy dem di sàcc xibaar yi ci kaw te ku ci sàcc ku ci dem ba ci asamaan su jëkk si dafa sàcc ab xibaar it ca saasi la ab jum di topp xali sawara yoo xam dañ la koy lakke ba du dafa mën sàcc benn xibaar iblis moom mi nag ci kañaan gi mu am ci doomu aadama ak coxarte gi bi mu déggee malaayka yépp di sant di ñaanal Ayyuba di ko tagg ak mbañeel ak kañaan dox digganteem ak moom mu daal di gaaw yéeg ci kaw asamaan ba ci taxawaay bam mënoon a taxaw fañ ko fa yamale woon ci jamono booba mu wax boroom ne ko xool naa mbirum sa jaam bi di Ayyuba waaye gis naa ne jaam la boo xamante ne xéewal nga ko may nga ko ak xéewal mu sant la ci xéewal googu may nga ko jàmm mu gërëm la ci jàmm jooju waaye gis naa nattuwoo ko ci benn nattu tartar tegoo ko menn musiba gis naa ni boo ko tegoon ay xeeti musiba ak i tartar de dana la weddi dana la fàtte it yàlla ni ko yaa wax loolu mu ne ko waaw mu ne ko Ayyuba ngoogu bàyyi naa sa digganteeg moom nga seet ba xam loo mën ci moom léegi alali boppam daal loo ci mën nga ko ca def nen noonu yàlla boobu di iblis daal di gaaw ba agsi ci kaw suuf dajale mboolem njuuma yi jinne yeeg seytaane yi ak ña ca ëpp kàttan ci ay pexe ni leen nag lu ngeen am ci kàttan akub xam-xam na ngeen ko andi ndax alali Ayyuba yàlla bàyyee na ma ak moom nee na ma lu ma ci mën naa ko def te gis naa ni nit am alal ba mu ñàkk ko mooy musiba mi gën a kawe ci musiba yi mooy fitna ji nga xamante ni kàttanu nit du àgg ci muñ ko kon nag def leen seen i pexe ba nu ngeen mën a def ba yàqal jàmm boobu rek ngeen yàqal ko ndax loolu yéen mooy seen liggéey am benn njuuma ci seytaane yi ku jóg ni ko man de am naa ci kàttan loo xam ni su ma neexoon danaa soppi ko doon ay xali sawara lépp lu mu am ci alal mën na maa soppi ko doon sawara dem lakk ko iblis ni kon yow li ma lay sant mooy demal ca gileem yam am lakk gileem ya lakk sàmm ya ko daan sàmm njuuma googu seytaane soosu daal di jóg nga xam ne mooy ndawul iblis daal di jóg jëm ca gileem ya fekk gileem yi nañ ba ñëw ba goor ba tëral seeni bopp ba toog fañ nga xamante ni fa la ñuy dajaloo nga xamante ni fa la ñuy daje buñ sàmmee ba ñëw nit ñi amuñ lu may jekki-jekki rek gis ay xali sawar yoo xam ne dafa wër ngédd li kapp rek mu jekki-jekki di tàkk te gileem yaa ngi ci biir gileem gi duñ xam fu ñuy daw jaar fu ñu daw jëm rek sawara si jóge ca bor booba noonu lañ lakkee ci biir ngédd li ba jeex tàkk sàmm sa leen daan sàmm it nekkoon ca biir di defar ak ratt it ñoom ñëpp dañoo deewaale ci biir ca njëlbeen nga ba ci mujjee dara desu ci bi nga xamante ne lakk nañu alal jooju ba mu jeex iblis daal di soppiku jëmm joo xamante ne dafa mel ni kenn ci ñi daan sàmm gileem yi daal di dem waaxu dem wuti Ayyuba ba mu demee fekk ko mu taxaw di julli mu ne ko yow Ayyuba ne ko labbayka mu ne ko ndax xam nga sa borom mii nga xamante ne tànn nga ko di ko jaamu di sonn ci moom lim def ca sa gileem ya ak lam def sàmm sa Ayyuba tontuwu ko lenn lu dul ne ko alalama sama borom moomu may jaamu di sama gileem yooyu ma am ak sàmm sa alalam lañu daf ma ko abaloon te moo ma gën a yaay ci alal jooji
bu ko neexee mu bàyyi fi alal ji bu ko neexee it mu jël alal ji yóbbu ko waaye alal ji moom moomuma ko sama borom ko moom te wóor na ma ni it awma dara wér na ma te awma lenn lu may nattale ci ne sama jëmmi bopp ak sama alal ji ma am lu àdduna yàgg-yàgg dinaa dem ba dootuma fi nekkati sama alal jooju dina dem ba jeex tàkk danaa jeex sama alal jooju day jeex kon yàlla lu ko ci neex rek ci sama alal mu def ko ci ndax man sax xam naa ne mën na ma ñàkk te bu neexee yàlla mu jël ma yóbbu daal di déglu iblis mu ne ko sa borom moom mi ngay jàmm de yabal na fa sawara ci wu jóge ci kaw asamaan giléem yépp lakk ba nit ñëpp a nga taxaw jaaxle lool ñoom ñëpp ña nga taxaw di yéemu ci loolu yi xew am na ci ñoo xamante ña ngay wax naan Ayoba dal lii muy jàmm du dara lii muy jàmm lii mu nekk lépp ay waru képp la am na ci ñoo xam ni ña ngay wax naan Ayoba di yàllaam ji muy wax ni mooy yàllaam boo fekkoon ne dëgg la xanaa dana ko mën a protéger bopp ci alalam ji am na ci ñoo xam ña ngay wax ni yàllaam ji muy jaamu moo ko def lii ko dal ngir bëgg ay noonam mën a ndokk mën ko ndokk yàllaam jooji muy sonale boppam de du yàlla dara waaye ba mu waxee ba bàyyi ci xeet yi wax yépp ya nga xamante nit ñaa nga taxaw di ko wax Ayoba ne ko alhamdulillahi allati ahtaani wa haythu shaa nasaha minni sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma ko joxoon te fa mu ko neex it fa la koy jëlewaat ci ndax bi may ñëw ci àdduna day dama rafle woon jóge ci sama biirum ndey indaale moo fi mbubb indaale moo fi tubay te wóor na ma ne bu may duggaat ci bàmmeeli day ku rafle laay doon du ma yóbbaale mbubb du ma yóbbaale tubay danañ ma pàng ma dem ci sama borom it te lii yàlla ci ab jaam day mooy lu ñu la abal loola sa borom abal waru caa am mbégte jamono ba muy jël loolee mu la abaloon it waru caa am njàqare ndax li mu la abal moo la ci gën a yaay kon saa bu ko soxlaa da ko war a jël te jaam bu ne it war naa xam ni yàlla lu mu ko may ba jël nangu loolee da caa war a sant yàlla ndax bu ko neexoon mu boole waale ci roog jaam ba te boobaa dootu mën a te fàggu dara sama roog gii de bu neexoon yàlla mu boole ko ci roog yooyee mu jël kon sant naa ko xaj na ay wu nekk ci man ak manqué gu nekk ci man moo tee mu jëlaale sama roog yi yóbbaale ko ndax man de demoon moo ma gënal ndax ma jege yàlla ndax roog yooyu dem de damaa jàpp ne dañu maa ëpp chance moo tax ñu dem waaye bu ma amoon chance dinaa àndoon ak ñoom dem Iblis daal di jaaxle lool ci tontu lu rafet loolu nga xamante ne moom la Ayoba tontu ak ngëm gi nekk ci moom ak tawhid bu rafet bi ndax lam doon sàkku lépp yaakaar jëm amoon ci ne dana yàqal Ayoba yaakaar jëpp tas na mu delluwaat ci ay àndaleem doon ko perte doon ko torox doon ko sooy ca lam doon sàkku ci mu dikkati ni leen nag lu ngeen amati ci kàttan de booy ñëwoo dajale ko ndax li ma man lépp def naa ko waaye ba tey jëmuma xol ba de xolub Ayoba ba léegi jëmuma ko genn ñëw ma ca ñeg ci gën a bari pexe gën caa bon gën caa seytaane jóg ni ko man am naa kàttan goo xam ne bu ma neexee danaa yooxu xeetu yooxu goo xamante ni lu amagu ruu lu ko dégg sag ruu dana rot Iblis ni ko kan kaay ma yebal la kaay dem ca jur maanaam ca gëléem ya la kee demoon waaye yow kaay dem ca jur gu ndaw ga xar ya ak bëy ya ak ña koy sàmm mu daal di jóg dem ca jur ga xar ya ak bëy ya ak sàmm sa ba mu demee ba dugg ci seen biir daal di yooxu benn yooxu goo xamante ni jur gépp dañoo maase dee sàmm sépp maase dee benn Iblis génn jëmati ca Ayoba di nuru kenn ci ñi daan sàmm xar yooyu ba mu demee mi ngi fekk Ayoba taxaw di julli mu wax ko lu mel ni la mu ko waxoon bu njëkk waaye Ayoba tontu ko lu mel ni la mu ko tontu woon bu njëkk ni ko sant naa yàlla ñu ma ko joxoon jël ko te bu ko neexoon mu jëlaale ma ndax damay ñëw dama rafle te bu may demit damay rafle te bu ko neexoon mu boole ma ci te ndénkaan dong la woon ci man moom ma ko te ku dénkaane ku la mu la neexee jël ko ndax yaa ci gën a yaay kan ko dénk tontu ko tontu lu rafet dellu ca tub bu sell gam nekkoon Iblis gën a jaaxle delluwaat ci ay àndaaleem dikkati ni leen ba tey jamuma ab xolam de xolub Ayoba ba léegi jamuma ko lu ngeen am ci kàttan da ngeen ko dajale am geneen njooma ku bari pexe ku seytaane ci ña fa nekk ku jóg ni ko man am naa ci kàttan loo xam ne bu ma neexee dinaa doon ngelaw loo xamante ne ngelaw lu tar lay doon luy riddi loo xamante ne lu mu doon romb dana ko buur daaneel ko Iblis ni ko kon
demal ca mbay ma ay tooli boppam ngay dem ca tool yi boo demee ca tool yi mbay moom fa bàyyi na nga ko buddi daaneel garab yépp ba dara du fa des mu daal di dem ba mu demee def ngelaw lu tar gépp garab gu fa nekkoon rek mu buddi ko ba mu mel ni garab mu sa taxaw ci tool Iblis jógati di nuru fexe ba melal boppam ni ka nga xamante ni moo doon kañ dénk wàllu toole dikk ci Ayóoba fekk ko mu taxaw di julli mu wax ko wax ju mel ni jam ko waxoon bu njëkk ne ko sa borom mi ngay jàmm di lam la def nangam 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 waaye Ayóoba tontu ko tontu lu mel ni tontu lu njëkk la rek ci xel mu dal ak tawxiid bu rafet xamal ko ne ko daal yàlla moo ma ko abaloon jël na ko te ko able ko ne yaa gën a yaay ka nga abal bu ko neexoon mu yóbbaale ma ndax bi may ñëw ci rafet laa dikki woon te bu may dem ci rafet lay dellu nee na Iblis tàmbalee ko ca bu njëkk ba ne ko xoolal sa gileem yi ni mu ko def xoolal sa yàlla mii ngay jaamu ni mu def juru gi nga amoon muy xar yi bëj xoolal yàlla mii ngay jaamu ni mu def sa mbay